Bu jallé nit ñi am luñu lek am luñu nan am luñu dundé dëgg motax yalla préparé lu dëkk bo dégg ni daw tawulit ci niwel sénégal ci bari taxofa dëgg la ndax bekk ko soñay sa dafa am ñenti jumtu kay yo xamni suñu borom da ko wuton ngir mu bok ci ay armée donte nak may helam bu jëndu rabbika ilahu ken mën taxam armée suñu borom bi yépp konté sañ kan ak ñal ñal la may helam ci no rabbi ila ko mom rek mako xam waye bokku na ci yi nga xamne bu yalla musa mer andiko ndox bo dem ci firawna ak gayam di ci xam dara wala nga dem ci yont yalla nuhun ak gayam ku ci nek bi yalla mere intervention ndox la andi bokku na ci jumtu kay yi nga xamne bu yalla musa mer andiko sawara ñom namro sax seen bagage xam am nañ ci dara bokku na ci jumtu kay nga xamne bu yalla musa mer andi ci muy ngelaw bokku na ci jumtu kay souf mi xey xey ni yalla ni yalla ni souf ci remblement de terre ba taxal ko melni kharona ki bokka mat ashabul uhdud ak ñu mel non nga xamne jibril defu lu ila say atan waida ben xati rek la jibril ñew ni mo way lu ngeen def rek souf ci mo wax ba tay ji wax nan ni kharona ci yont yalla mosa ba legi mi ngi dugg di dem taxawugo ban waxe suuf wanuko waaw firaw na mom seppi nan ko mi ngi fi waye gayam andal ken gisatu len kon ñent ñoy dafa bokon ci yi mère yalla da ñew ci ñom téréwul nak ndox yermade sun borom la su bébé ba lor rek da am tax yalla def ko sawara mère sun borom la mom bo ndey yermane da am tax yalla def ko xam nga lu yermane yalla ci sawra nga tal ci togu lek ci ta def ci courant def yene lu yermane sun borom la ci waye tax ko wona jox ko ko togn mu duma la rek ka taxon ma sakko waye comme dañu bind nit ci nafiram waxna la ko kero ñent mbir yo xamni nit mënu ko ñak muy ndox ak sawara ak ngelaw ak souf samam ci lol lañ ko defare motax fu nit dem yobale ko samam lolou lañ ko biñ koy muhul dañu wut souf juroom benn fukki souf yu bokku juroom benn fukki ndox yu bokku jaxase len ligay ci yentiyal adam mo tax mu bari ay façon mom nit andi fi naaju jant muy sawara mo waluko andi fi ngelaw euf mu fendi mu mul ci mu ni ñum mo tax fu nit dekk bu ñaké ñent yi benn bu ci ñak yekku ndox yermane sun borom doon saxal gantax ak rosé ak sangu ak nan togg xet yi ni mel so demé ba indonation am rek bol nañ ci li ci bokku kon bi li nga gis mi xaw ci dëkk bi dañu genn gam yalla ndox dama bëggon nga jariñ leen mune wa mune fofu leen lor ben yoon waxon nako ci hadith ba su ngeen demé ba nu ngotu leen genn asaka wolé kon ma jox ndox mu tawal leen ngeen meñ damay wax ndox ni ko wanal dekk bi lu ngeen yor ci alal ngeen wuté ko ay moto pompe dekk bi dutu bax milliard bu ngeen wara jëndé ciép ngeen jëndé ko moto pompe gasoil du seen musiba ndox baxawul won lool waye damay jadd geew ah yalla mu du jadd geew waye mu def pexé mom tamit ñom ñi dégg nañu ni ko bañ yalla lek ci cëréji mom day fop suuf def ci dégg ko non la mi mom di tédé kon buy laaj nawet wa mag ñi de dañ ko ñom na dañu mëna jottu xam deluñ am jottu top cioron xamna yu ko laaj cioron do xam
mom mi dañu yi dañu waxuma dañu de nonu señ bi buñ ko topal fi ci dëkk bi waaw mag ni dañu motax mag ni la señ Babacar ci waxon ni sen colère kep mo ko diré goné day ko jang téré yi ba jeex baat bi ma waxe boko xon dana ngam dila xol mal ko ni ci oustaz wax ni fi ne jël micro trottoir rek di nga delu sa kër ak séro hein bo boko dan xol ni rek da nga ko am loy fat ko dé ku wara roji rojil dé da nga dégg bu jëk suñ ci lifay bax yi wajal ni te del ci toli te roji nak man xagnami nga am waye dégg demetul nona dé demetul non dana am xam nga cioro na naaju taw ki yefi gëna neex ci ko suuf fi ne boy sentir fan yi ni passé manam bi koor gi jallé rek naaju tangor bi waaw fi ne bu nawet di jup ci la yefi di gëna tang jant bi di gëna wacc wala bu waccul bok ni ni doxal sun digënté mom lañu andalé mu reus top nga xamni lepp day def direct ci yow ngay ñak rek wat wati ñom dañ dan xam ya nañ préparé di gawa nelaw waaw sosu nak bo lekke lo am diwlu tuti ci jaxu ngay dekk manam bo ndawal sax auto sax digante 1h 2h 3h nga gor gor man nga gemeti ci wala bi parce que moment bi nga toll dañ ko lan xap ñom hein yoy nak comme legui koy top to amatu fi dañuy bayyi ba bala ñoo top to wer dal ko rek tabaski la ci fin bi soumale julli deug la côté ji bi mbeng julli de nga andi gisna amna wacc ci guiné amna wacc ci mali amna faw lañu top to wer ma ngi dañ top xam ayamul bit kagn la xam ñetti fani wer kagn la xam fukki fan ak juroom wer xam ñaar fukki guddii ak juroom ñaar ci wer kagn la fi dañ fi tak sey fi dañ fi tik sey fi dañ fi dañ ko dañ top motax ñoo ñu kenn du werante ak ñoom mag dembu yi parce que jang nañ ko te talon nañ ko te xamon nañu lolu ah sona ay bu marax jotey bul genn luy marax marax gis nga ko ah moy na nga moytu njolor moy tak moy disbar wa gis nga ko yi wa kay xam nga ci wote ay sa wala guddii no sant wa kay si ci ci wo wa kay gis nga ko dafa am nañu tan bañ legi nañu dañu falaxé rek mo passé comme lampe yi leer na ci dekk bi xamatu ñu heure boy genn mo taxit fofu sété sama galas gi faru rap jinné mbir féréne daanu jël lu kenn xamut parce que li fi won mi ngi fi téw ni nga don def defoko ni dañu gëmul ñaan yalla gëm muslay ba paré gëm moytu da dañu gëm ñaan gëm muslay ba paré gëm moytu alayhi ibrahim sax yalla dolé lér da wax ni gëm fenn wuy défar mo gën wéddi dëgg gu yaq loolu la wax mom suma ñëw na do damay kaf ay sa moytul dé agresseur bu ngand nga ci koñ bi né day kaf rek néna wuur bis bo fa jaaré bu doxna ko sa musiba amna wax na dëgg bi nga tan damay kaf kon mo xol ko won dama lay nax sang nga téggé bu muccu gone ngeen di bu ko kenn yoni ma ngi dañ ko lan def waaw gone timis bu ko kenn yoni xam nga éggon nañ ci nanu guddii mag ñu bax lañu won waxtu sangam moytu nan docteur bi ñu nan naal heure bu la neex te ki daf ko diagnostiquer ba gis ko xam nga dama mel mag mu neex day fitnal doom ci nan guti la doom bi bama gisati nga nan heure bi rek fek doom bi la tuddu guti mu yewul da mara nan bay bi ni ko acca bu ko defal teul ne bi ko def fek nañ ma bal amna ben ganu handicapé bo xamne bi muy ñew pouss pouss la di ci kër gi yoro ci tank beul ya dafa suméku yoot ya ngay wacc borom kër gi dalal ko ci kër gi ndax yërem ko ngir yaa bi mu dooré dom ji mant bele ne ko bu ne ko bal nar gu tudde bu guddi and ka bi wax ana koy joy mu ne xalé bi nar mu ne bayiko nan guddi wañuul dara man mi mom la daan def ba ci tollo ma ngi dem te yalla sa diw ane kat bi de atay xex bi de wala tan na bi ni goor gi bayiko mu nan man dama daan nan te botay ma ngi fi ma ngi dem te yalla mo xuje ma faatu won ci atay dan daan nan guddi borom ko gëw wa du lo tax may nangam tan ndaysan
waaw dem ti yalla sax ak yow mi ndeysane mo pour mom nan dig nako ak ni mel ak dem ti yalla sax ndeysane xam nga yoy mag ni dañ ko gëmul si sonay sen mag ni dañ ko gëmul baw nan dañ ci ma sama émission ci yoy jamono ci jaxaso wara taw tawut wala mu nan taw baye tawutut ñu woté ci pench ma ci ginaaw dekk ba sen kala yi dem taf ñaari rakka fatia ina sen akal kawsar fuk ak juroom ina sen naaw tok jang sen khutba ba bu noppé niñu kala won bu ñu dañuy tourner kala yi wañu ko diñi bisi musuñu ko def ta yalla tawut dañu gëmoon mourum jant manam buñ lay jant bi dañ ko japp yoyu dem nañ ba xam sax legi nimu teete mais lu ci mëna xew bu yëk biñ découvrirugul deug deug lan la xor yu muy dugg dañ ko lan def yalla fekk len ci wër yi doxi doxi soxlam mourum jant mom nañ ci yalla mussal ndax daan amna wax nañ par ñaata at lay am ci ay sék xam na waye daan am bu yëk xey xey jant bi nek mess ben yoon at yu nek kër wa kay gis nga ko ñom dañ daan def ñaan seen ñaar rakay daan ko def ci baaw naan ñu tok ba yagg bekko agressé yoy bari ci dëkk bi ñu dajé joxé sen dog yi def sen julli ñaan sen borom yalla fekk leen ci lool ak sinaay daan bar bari wop pest yi daan am légui ñun gëmatuñ dara motaxit lu ci dal sun kaw waye ñaan isidu a u yanfu'ul mayta waye wayan fu ahya wayujul uyo yalla mo ni na ñaan te fu pexé yam fi la ñaan tambulé waye gëmato ñaan ta mo pexé noy mucce yow japp nga dal sango sa bu xeyo parfum moy aduna te lo neex dug dedet yalla dafa am yenen monde ci bir monde fi monde bi nga nekew nit ak sa katan monde jinne ngi fi monde malaaka ngi fi monde raba ngi fi monde lammeñ wu aye ngi fi monde beut bu aye ngi fi kene ko ne doxé sa soxla waxna la fi kérok suñu borom malaaka mom nga xamni sa yu xeyé da ko jox mbusum toroxté fop mbusum faatu fop mbusum xiwa ne ko duggal ci dekk bi te bul teggi ken ko jotta dox ko ci sa yo xey am jamm heure bi ngi ko amé na la woon amna ko auto fil ci mu ko hôpital heure bi ngay dund amna ko faatu heure bi nga amna ko ñak te clair sowé mo lor keneen ok te yalla du def entre temps lo gis ci kaw suuf mu am da ko yoni ba ci faatu suma taw fat rusulana ba ci dé sax yalla du ko defal bokum day yoni ñu faatal ko arab yi ñoy fadd giine ñoy fadd auto yi ñoy accidenté de nga ko geeg ñoy wan arme yi ñoy rayenté mais du suñu borom moy ñëel bopam heure bi jotna diw la la bolé nga def sarax mucc def ñaan mucc def julli mucc defoko di ñëw na ñëw sakaw motax bo gisé yi ni mu tambulé ni mag dañ ko dan tak tambulé nawet takusan la taw da am nañ ci dan wax té dañ ko daan gis taksan la taw waaw mom la lay wax ni rek dama wax ay critère yo xamni dafa amone wër wu feñ jenglu do bax ci mag ni dé bu féké dafa démé gauche rel wër wu feñ démé droite ñu né do bax ci ndaw ñi dé dañ ko tan non lay démé mu nekk ci digg bi ñu nañ saraxé so mbañ def nangam nay dina barké rel ta dana am ndax ñom daw yu tepp wax ko day am ren ñu nat ko am ren ñu nat ko am nat ba am ay yat ñu ko japp ken nan la feñe wer bi man gis nako man gis nako ante dama def ni la rek man xol na xol fi da ni so fi la bam tawé ba sebe genn na man jot mako gis ane bi dal xamone na mom waxon nako fi waye wer bi gis mako bi ak bele passé waay dama position yo xane bu ko defé rek do bax ci magali dina genn wa day feñu wer kay mo fam 30 sou dina genn baye len ci xel wa leg nañu xam nga ñun fini wer wulé salaire bé tax ñukoy top nit ñi lañ ko nan top nak événement ak li wara def da ngay ñaan sama dom negal ba fukki fan ak juroom ñaar ci wer sangam wer wi da tawlu nak lendam bu ci taxi da nga bëgg tukki waaw moytu alar ba yi ni du terek aramal mais terek watandikula bari ana nit def ko jiguko bo demé ci téré ba xam nga alquran du ñew fu ne mu tek fa batni la aïssa bo togué dexin fatu dede yalla la nan kullu wasra bo rek la yalla wax ma fek ñom domé dal ci pokanja yalla andi ko ci téré bi yalla da rew lek len ci lek len rek waye da nga def ba supukanja ci saako bi
bolégué nga mafé ci bolégué nga dëxin ci loolu mom sa affaire la non la yalla waxon ni nañ moytu nangam nga dañ jog ñu la alarba ji moytu ko aljuma kep mo spécial ci suba gi bu la fi 9h xasse fek sañatu guen julli bi te julli ga tax ija suñ borom da ci waxante lool mais bu jëk bis da ngay taggu ñu la nangam légui bis ñu kafalon ci la bi ñuy départ sam dég dimas ak alarba légui toi bi ci lañ def seen affaire yo gaay karbala kañ la alarba lu bu ci barna ci xew ba ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak dencam gaay yu bax yi sétal mag ñu bax ñepp ci lañ leen suu bu kenn top seen bi rek manako aramal nak dama wax évètement rek motax dañ ko lan bind ni bu joté bala nga genné heure sangam ñun am nañ calendrier yo xamné ñaan yalla kep ñaan ci calendrier la ko am dalay wax ni tay la lan tay la aljuma so xeyé so ba 9h bo amé ñaan ko xamné man bo la doon ñaanal lu bax bu mako ci def du gaaw da ngay fekk malaka yermane yi wara monté ñu wacc té mag ñi dañu dem ba jigé sun borom su fekkonté né yalla téré da ngay corte da ngay def lu bon ñu la bal ba takusan passé ci digënté bu dafa lendeum nga def ci sa fala matabayana def ci sa nangam mo gëna gaaw ci japp nit da na koy reud machine bi té bokay def muy dal nga dem ci peul yi nañ ma bal ñu bëgg dem ci sen garab sen reene yi bëgg ci a dem dañ la wax ar sangam ngelawli bu mu jëm ci yow bokay def na ngelawli jëm né bu ronu kër gi té buñ koy def muy dal yow xamoo xala wala kasira té nga baye ñi motax ñaan nawet mana ñaan sax nawet bu joté kañ nga gëjé gis waaju nga xam na ko ragal ba nga xani ma tamuy dox ci suuf jaan tawna dem légui ci tambu commencé trainer ci bëddi kon ben musu baangi non amon nañ lo xani tank boko reud jaan du mat borom ma la wax li Wow. Wow. Okay. Wow. Nga degg ñu ray nañ ko da fay jaar nga genn sa buntu kat na waji day jaar na fi alma paka ñu ñew nga bind baat bi mu la wax wala nga def juroom ñaari waw dalek si da nga fekkene ah amna ñangol mu ñu ray fele de legi xam nga ci lolu loy xaar dox ba dajje ak mom ci mbedd rek combat bi tambali du dox kete gunoor yi amna jox nawet ak li ñu ñew loy wax ban laal fi ñom wang amna lo xam bako musa musla duñ jox ak yow dara gis nga yu mel non motax nawet dafa am ay bagagesam mag ñi nak fexon nañ bam bagage yo xamni buñ ko xasse def yalla dina ci musal dana cipp ci diwen lañ la daan wax ak jitt nu bind safara kahaya hasa jël kaf ga kama in ansalnahu minas samari fakhtalata bil arda jël hayn ga hayn mim num ko tax ayn mim sin khaf bam jeex ba ca yaga yesi sat ga sat nang koy bindé non ngay fa juromi aya yoyu def ko ci ndoxum taw mu jëk ku ci nan diwu ci jandula mat na do ci dé yoyu wax nak dafa ne ci bir ku jang alcorane mo koy meuna xam kahaya asa juromi araf la kaf gi kama in ansalna la lay jox haagi huwa al-awwal wal akhir la lay jox yaagi yasin la lay jox nu bu ci top hayin gi waaw halimat nafsun ma ahdarat moy hayin ga sat gi moy satul qur'an bu ci ne ayam comme ndox mi taw ni barke dem bo jele lol jambe koko ku ne nan ci ñet ko diw sey tank mag ni dañ ko dan def do deg mukk diw nangam lal nako da dan ñew ñu taw bu jëk ñu reenu fouf xamna ma paré ni nak gaay yi prat waaw waaw kay fouf moy la fouf gaay yi xam nañ ko reenu fouf waaw dañu wacce jall parce que légui bu ñu doon suñu ci fi ñepp tussoli bokay fondi tes li peuf ten non fouf ak poften du bel waaw boko tegon ni sal bi ni legui ñepp est fina pou la laale fonal ko kim laal legui day tesli gis nga mom bo den bam wolé ni wa yaangi ci bir pax mi nga fof suxom bu bes wis ko ci buntu pax mi
dina genn légui ba mudé légui mom bu ko ngeb gi fek ci bir gis nga ko koku ngeen xamne ku yeng genn ko yow dañ lay togn koku ñuy togn non suma sa japp ni mom lañ koy faje ci boko waw boko mo ni comme taw bu jekk bi ni nga dem wuti arena mom wer bam waw nga debbu ko wis ko ci man sa buntu keur ni la ngay dem baye ba comme tok san nga redd ko ni bam dal mom du ko musse djegi dug ci bir keur gi mom ba net bi jeex nak fek 3 mois 4 su newon ci ni bi nga wis ko fi dina genn ku dem marché fek ko reyn fouf waaw wa ko ni dem marché jëndi fouf waaw xamna aziz mo ragal mom bin nako dengo xam nga yeb dafa nekkon jumtu kay nawet yo xamni fi jamono tollu bokay waxtane sax nit ñi da nan ki muy wax waye da nga xamni dal ñaan baxna fune waye ñaan ci biru lendeuma ci gën ñaan ci biru nawet ci gën ñaan ci top ci yoon waxum fo jëma ci gën ñaan ci bo xife mo fi gën te mag ñi dajalo nañ ñi def ko seen way dara ñu xam ko kon nañ xamni wala mu gokk ba kay ma koy fatte waaw arin wa barin wa nahdin qurbatin li xami wa gis nga ko waaw dennu gi amna lu may wax waaw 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 da nga ko daan wax ba nopi moy tutatu garab legui da na xin ñu ndaw len ci garab gen selu ci te mom fofu lay dal xam nga ñu ñu affaire yi dañu def da wax dennu du dal ci ndond fay fay aw xeer garab ben minaré fu taxaw lu taxaw waaw bu musa ki magi neex moytu len ko garab garab bi te di len wax way sabihu rahmu joju mu ne xay nga wax baat bi wala nga joxagn ko sabbal sun borom subhanallahu wa bihamdihi waaw dego inshallah ku koy wax legi ken di jetti wuñ ko sax motax sak ane nga deg deñu grain na nga bi barka buñ ko amulé ñun sun suñu koñ li wax lolu rek waaw ki wax ci bir koñ bi ha te bobo bo morom la partenaire moy diine seen jakarlo ni waaw ha legui nak da ngay dem wuti weñ ñew samp ko fi bu ngelaw ñewé nawal ku ba partenaire ba wala cora coupé mom na xaar ma ñew kon deug le de gis nga bu dan taw ni rek guddi ci jotna borom kër gi na ñepp neral mu jox jox ñaar rakka tok ci salam ala masitni bi tuqa wa jadibni rara na ñepp nelaw mom moy ar kër gi mom borom kër gi yalla di dund ngay xaran ñi di xaran da ngay yow na taw bi bari na de bu won mom ngeen xam waye taw bu ñow rek dajji seng yi da len bar yi il est trop facile parce que ken aratu dara yalla jaamam ñi na am te defon na ci seen bir lu len len ni bu combat amé wax len li lepp nga ci alcorane mag ñi nak dañ dan jang alcorane ba nopi dem tok ci mag mu melni oustaz bam la jang mu la bat bi parce que yak fi ko humu la mi de boko yobbo sa kër boko defé ni def ko li def ko ni xam nga lu bokut ak jang alcorane bi benen motal la han waliya talataf nangam liqta atrafan ay medicament la waaw waaw nga xamni bo nit lu loxo bi metti bañu fana dox ci mbedd yi bind ko ci souf rek liqta atrafan jël souf sa dina toj legi ba mu sét bu nelaw mi ci alcorane dafa sakkal té loko wo muy la dama ko wacce ma fi mu nek safara nu ko sax ma fi sidur wa mu nek safara pour yeen pour ñun xam nga ñu ko doye allahu akbar alhamdulillah ibrahim jang xol wax dem sey won xam nga xam serigne touba hamdan wa limun sidi dana wadahi dana moy frebar bokam wa bu ko yobbo hopital de da moy fa da fara mo xamne bo fe nit sun azan na ngay def waaw watam mo ni mo mun ci sifa wa da wa ya indi fa dum ko fitan mo ko ya indi waaw dama am ben malade dama man ma don def ay jang don sekkal sama ben talibé daam fi sama kër kee fi ma tar nek bi lolu nga xamné hôpital bo dem bu ndé sen radio tawaja nga bëgg dé wa bu kenn tuddu trop fu né demañ fa nak bañ japp ni dafa wara faatu am secret yi mag ñi waxoon ñu def ko ba paré man né nañ ko yobbu ci docteur Bamba mo nekkon fi
ñu dem bamba ni xolon na ko lima ci manon ndaysan yalla ko yalla yeeram faté won na ko sax genn aduna xamone ngoko na ko bax lon yalla yalla dool yeeram amin amin lima ani won nañ ko seton na ko way señ bi di ki man wax deug yalla sama xam xam nangam mané ko waaw man xam na ni jaaroon na fi waye na bëgg essayé wat pour nu ñuy def ba genn affaire bi bo laalé rek waju yuxo nga waru ndax boba daaju dem nañ Dakar dem nañ fi hôpital bay ñex bi ne kaw la fu ne aw nañ fa ñu dugg ci secret mag yoyu nek ci salatul tunjina def ko mo dapp nañ ko yop salatul tunjina okay allahumma salli ala sayyidina muslim salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdirna biha min jamil hajat fofu nak bu ci ne nga wax ben salat way da ngoy resmi non wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha indaka ahla darajat ay maqama la nak amna jox day yegge ci yalla yi day fajj yi day nangam wa tarfa'una biha indaka ahla darajat kok benen mbir la wa tubalighuna biha ila ahsal khayati benen mbir la ci gor yalla yi lo beug min jamihil khayrati kagn fil hayati ak kagn wa ba'dal mamati way dama waro wax allahumma salli wa salli barik ala sayyidina muhammadin sallam salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afati allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallam allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina muhammadin wa anu wasallam fayyamat sax wa taqdina biha min jamil hajati jalat salatu ba tek ci ba ca tek ba jurom ñaar yi jeex boko don top ci 7 sour fofu ngay jaar legi sa serif yi xamna bu legi dañ wo assist non lañ ko dan def ma def ko dang koy bolé xobi tim wa jëfëndiko ko man ni sama yaay nañ ko yobbu wat mu dem teural ko bamba bamba ñu ki man ko essayé rek mu dem jël ay bagage ñu tek wo kay gaay ni kay len ki téy tank bi ki bëss dënd bi amna lu ko logal da def ni rek mu ni tok mu ni ah señ bi li dé mo man ko bu ci wax keneen duggu na ci fi may wax ni ko kilifa la cheikh la mbolam ba lañ ko top jappon na ndey fat man mi sax titul na ci lolu ñaana koy def ñaan fi pexeyam la tambulé han yoy yep na dafa nan am te nit ñi gëmatu ñaan han dañuy dekkaleng rek ak ajay affaire sonna aïssa machallah waaw légui dal limay wax ni ci nawet ñal bi nawet li ila fi khurays ñi bay te bëgg aw xoss ba waaw xoss xam nga ko xoss monstre.